أعوذ بالله من الشيطان في كل موضع وفي الأوطان بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم قاد للأمان الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا العدا بدا سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي نوال الوالي لقل لساني واحللا منه العقد واجعله ذاكرا وشاكرا أبد واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا أنت الذي علمت لقمان الحكم فليه بالمصطفى خير الشيخ السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki daara ji waa at bi ñëpp ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaara di beral nu yow siyaara waa daara xikmatul yawmi numéro 1 2 3 ak 4 ak jëpp daara ju jot xikma bi fas yéene dikk ak yéen ci seen xikmatul yawmi bi ñu leen baaxoo andil bis bu nekk ci kàttanul yàlla ak ndimbalam ak tawfiqam seen mbokk Saalix Si di leen ko defal tey ñu fas leen yéene andil xikma bu amati solo te mooy wéyale li nu tàmbali woon démb ci yaatal ak barkeelu ci ndigal Cheikh Mouhamadul Muntaxa hafisahullahu wa raa te démb ñu andi woon ci lu xaw a yaatu ci ndigal li nga xam ne ni joxe na ko te jëfandikoo ci waxiinu alquran waaye waxiinu kilifa goo xam ne nii dafa yilif kilifteefam génnewu ci benn jullit ndax alquran kat aaya yi ci nekk yépp bu nekk am na sababu nusul lu waraloon aaya ja wàcc waaye nag du yem ca loola maanaam dafay nekk loo xam ne nii day concerner ñëpp di concerner tamit barab yëpp ak jamono yëpp moo tax sëñ bi waxin woo yi la wax kon nag li mu wax démb leer na leeraay goo xam ne nii lu ci lëndam amatul kon ñun taalibe yi lañu jaaxaloon ak lu lëndëmoon ci sunuy xel leer na nañ kon nag dara waratuñoo delloo siwaat ci li fi jaaroon gis naa mbooloo yoo xam ne ni ñoom ñi taxoon sëriñ bi wax ñi ngi defaat ay vidéo ki nangam ne dañuy tuub waaye loolu ak yabaate la ndax sëriñ Muntaxa du seen morom moo xam ne ni da ngeen di jokkalanteeg moom di jëflanteeg moom ay déclaration boo déclaré ngeen déclaré loolu teguwut fenn waaye ñun taalibe yi nag ñoo war a waay dégg boo xam ne nii kat ñun lenn ndigal la ñuy déglu yoonu murit kenn mënu koo yàq te ala kulli xaalin kenn koy mas a jiite ci jamono yi Sëriñ Tuubaa ba fi mu toll nii kooku lu mu wax képp koo xam ne nii ab murit nga da nga ciy tënku kurut murit nga xam ne doo murit ñun ndigal rek la ñuy déglu te sëriñ bi lam ñu digal ci ñooñee kat baat yam jëfandikoo yépp la muy tegtale mooy ñu maandu ci seen mbir ba faaw jëfandikoo na baatub jaasi dagg seeni baat jëfandikoo na baatub bombar da leen jëfandikoo na baatub sànni leen ci sën ba ñun bu ñu sëñ bi xëyoon wax ne jàpp leen diw fa saasa lañ koy jàpp waaye ndigal li mooy nañ leen teg fale te aw ci ndigal nañ sax ci loolu ba keroog mu ñuy digalaat leneen waaye nag li ëpp ci taalibe yi ñoom sax ñooy indi polémique yooyu luñ leen yónnee rek ñu partagé ko di ko amal solo te loolu lu ñàkk solo la nañu wéy ci ndigal te kenn ku nekk discours bi sëñ Muntaxa def nga jël la nga ca moom te dem ak moom te jariñoo ji ko te kenn ku nekk nag fas yéene bokk ci njaboot gi sëñ Tuubaa garanti tey ak ëllëg ndax kat kenn ku nekk nag bu yàlla jàllee yaa gën a xam sa bopp suñu borom moom moo gën a xam jaam bi boppam wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid waaye nag bu suñu borom jàllee nag kenn ku nekk nag yaa gën a xam sa bopp balil insaanu ala nafsihi basira kenn ku nekk boo wéetee xam nga ndax yow fan nga bokk loolu moom kenn umpale wu ko ka ñëwoon ci Cheikh Abdoul Ahad rek ne ko damaa bëgg nga wax ma man nitu àjjana la mbaa nitu sawara lam ko wax mooy loolu de man xawma ko waaye nag innal abraara la fi naimin wa innal fujjaara la fi jahim la alquran wax yow nag yaay seet foo ci bokk kenn ku nekk umpalewut mbir ne fa mu bokk moom leer na ko kon li ci des nag mooy kenn ku nekk dëggal sa bopp ca fa nga bokk rek waaw ay tappaleeki naafiq daal dafa amul solo mbooloo mi tamit la sëñ Tuubaa waxoon rek ruu yépp man Seex Bàmba jàpp naa leen fi zahirin wa batinin moom naa leen am na ci yoo xam ne danaa leen yëlbu am na ci ñoo xam ne danaa leen sëlbu am na ci ñoo xam ne danaa leen yóbbu ba fa ma jëm ma boole leen ak rabbu la mu waxoon ne ci sa bopp ak ne fi man ak ne ci man bokkuñu ak pay yéen murid yi fi zaman
ku ne ci bopp ku ne sa bopp ñu balaak sa bopp dunya wa uxra nga farek sa yépp benn nga def lu baax ba dem jinaane wala nga def lu bon ba dem niiraane kon kenn ku nekk na seet fan la bokk te ñu bàyyi coow lu bari li nga xam ne ni ay kasan kasan ak ay kasaw kasaw te amuluñu benn njariñ te jaamu Yàlla te liggéey te topp ndigalul sëriñ bi te xool ko teg ko ci sunu kanam ndax mat na sëkk royukaay mat na sëkk kilifa ak zaahir ak baatin waaw ñoo ngi sant mbokk yépp di soññaat sunu bopp waaye di soññaat sunu mbokki jullit yi nga xam ne ni ñoom la ñu bokkal liggéeyub daara Hikmatul Yawmi te lépp jëm ci jàng ak jàngale ak yare ak dimbalante ci sunu biir ci ndigalul Cheikh Mouhamadou Mountakha hafizahullahu wa raa di soññaat way jur yi nga xam ne ni jot nañoo bind seeni doom ci institut bi ne leen li tàmbalee 1er novembre ba le 3 nañu andi xale yi incha allahu le 3 liggéey bi mën a tàmbali ci daara ja ca Thiès bu soobee sun borom ku ci bëgg ay leeral wala nga bëgg cee def dara wala nga bëgg cee doon dara wala nga bëgg cee xam dara nga woote ci 77 633 77 56 wala nga woote ci 70 323 61 75 Hikma nag day tënku yaa koy tinki ngir jariñoo ci rajo day sekki moo tax mën a wuy la te wuy balaa jariñ nga toj ko jot ci buy ba buy baa lay jariñ kon wuy bi ñëw na gaañi kaay leen toj ko bañ mën a jot ci buy bi ñëpp tiim ko ñi màcc ñi notari ñi njambaan ko ku féete woon naa nit na ngeen seggal ko in uridu illa al islah ma stata'tu ma tawfiqi illa billah wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh